asalaamaaleykum sëñ Moustapha lay sala baax baax di ñaanal jàmm ak xéwal di ko sàkku ci yéen nii mboolem mbokk julli mbokk taalibe bi ñuy déglu wala ñuy seetaan fu ñu fi mën a nekk ñaan jàmm ak xéwal comme mel ni si Moussa Gueye mi jiital communication xëy na lenn ci liggéey bi nga xam si moom lañ sumb ngir liggéey si Darou Assane bi ñu daan am muy kër gi kon xam na ne li gën a priorité moom mooy ndigal ndax Serigne Cheikh Sylla dafa waxoon ne fa fàttali ko wax jooju bi muy sos Magal Darou Assane bi ñu koy def le 20 janvier daf ne woon nañ ko def le 20 janvier bu réseau ndigal kon kër gi kenn ku mën a doon ko ne te aju ci kër gi foo mën a nekk na nga bàyyi xel ne bu ndigal jotee lépp lu mën a doon na nga xam ne bu boobaa bàyyi gi ñëw jël ci ndigal li mooy gën a farata ndax mooy priorité bu ndigal bu kër gi kon ñu sant baax mboolem ñi ci teew di sant it waa organisation yi seen rakk yi nga xam ne xam ngeen liggéey bi ñun ñoo ko daan ànd ak yéen waaye léegi am nañu ay rakk yoo xam ne ñoo ko yor di ko doxal moo waral ñu leen di conseil rek di leen jàppale ci yenn yi waaye wax dëgg yàlla lépp gis nañ seen taxawaay bu mat sëkk depuis tuwa ba léegi wax dëgg yàlla ñu ngi fi ci waañ wi seen sa ab sax sëñ Mbàkke yi ñoom ñi nga xam ne ñoo yor wàllu togg yi ak yooyu ñu ngi toll ci war a joxe añ yi kon li ñu def mooy ñaanal sa borom jàppale leen baax a baax ba fi ñu bëgg a egg ñu egg fa ngir lan liggéey daa mënut a ñàkk kon ku ne am fa wàcc waaye nag wàcc ñu man góob ma ne ñun dañoo wàcc ndax defaguñ dara bay wàcc waaye nag am na fu ñu toll ci wàllu liggéeyu ndaw moo ko gën a man kon li des mooy ñu ne si seen ginnaaw di leen conseiller liñ amut wala liñ mënul ñu di leen ko xelal liñ amul ñu leen ko wuti ko ci seen loxo kon loolu rek moo na ci war kon man maa ngi ci soññ sama bopp ak képp koo xam ne noo bokkoon nekk ci daayira bi doon seq comité directeur bi nga bàyyi xel ni xëy na liggéey bi am na ci loo xam ne ndaw ñi ñoo ko yor waaye nag leen li ñoo ko yor muy indi mag mën naa gis lu sori ndaw toog du gis dara kon li ñuy gis loolu nañ leen ci jàppale baax a baax ngir fi ñu bëgg liggéey bi àgg fu ñu àgg fa kon sant si misaare xam naa ne kàddu yi du mën a ndax bu dee amul question bi muy laaj wala lenn ndax yow ji dañoo xaw bett waaye li ci am daal mooy am nañ ci mbégte baax a baax di ñaan sa borom doon ci xewal ngir nag gën a bëgg kër gi ñu gën a bàyyi xel ndigal te gën ko fonk baax a baax ndax Daaru Njaay lépp li nga xam ne mooy ndigal bu dikkee ku ñu tëkkaleel ku ne ñun waa Daaru Njaay mën nañ ko loolu nag nañ bàyyi xel ne tur yi mu fi nekk waaye nag war nañu fexe ba jëmm ji dikkaat mu ci wàllu wërsëg bi ki mënut a ñëw mu joxe addiyaam xam ne loolu def jamono looy def xaalis ànd ci kon dañu soxla woon nit ñi bu ndigal jotee ñu génn seen addiya di ci def matériel ku ci am dara bu mën a demit dañ koy soxla woo la des mooy teewaay bi yett yi ndigal mënut a sotti te amul kon nag yett yi ku ci yàlla may benn nga mën koo def ku yàlla muy joxul benn bi te yàlla jox la yett yëpp sax nga boole ñett yëpp def ko ndax loolu mooy jagal ndigal li si waxoon ne nay gaaw tey sell la kon baat boobu nag dañ ko xam te yor ko fexe ba fu ñu jaar muy gaaw tey sell la jërë ngeen jëf salaam